waaw fils waaw père. waaw nga ni lan moo xew le 10. ah le 10 li xew leen la rek sargal leen. complètement waaw ndax bu nee sargal Assane Thiam. mooy sargal ngeen ñëpp. mooy sargal leen ñëpp. waaw ndax yow yaay Assane yow. waaw sama baay bi suma jigéen mooy yow yaay moom. mi ngi noonu. kon le 10 daal waaw. Sorano dana wàcc. ah. den laa leen di xamal nag 19 heures fu mu jotee. ah. na ku ne takk bagaasam ñuy sañse ñëpp wuti Sorano. kan la dañuy sargal Assane Thiam daanaan bu mag boobu. dëgg la waalo doomu Baye Ball soo koy bàyyi yàq bàyyi daal dama ne mi ngi sargal ku am maanaam daanaan bu mag waalo ñëpp pare nañ Ndakaaru ñëpp pare nañ Sénégal yi li ko wër ñëpp pare nañu fas yéene wuti biir Sorano sargal Assane Thiam nag ku ko sargal mooy sargal nga Super Étoile. maa la ko wax waaye parrain bi parrain bi nag moom mooy nag monsieur Youssou Ndour ndaanaan bu mag bi nga xam ne nag ndaanaan ci moom la yem moom mooy parrain bi sabar yaa nga fa waaye tama damay ragal sax ñuy seetaan ku nañu bokkal la tama lii le 10 rek lay am le 10. jëriñ Ngoné production nag maam Cheikh Mbaye. maam Cheikh jëriñ Ngoné kooku nag sama rakk la sa doom. waaw mi ngi ci biir. waaw yaa ngi dégg jëriñ Ngoné nag aar rek moo ko tax a jóg. di ku baax. waaw am maanaam. te Baye Demba nee na ma xoor na sabar yi. mi ngi noonu. riis nag nam mën a tànk yi. waaw complètement. gars yi ñoo ko déggandoo le 10 incha allah. ca ma taxaw ak sama papa. maa la wax nii Arona Coumba Ndoffène Diouf moom it jàpp ci bu baax ministre xaritum yu suma jigéen. dëgg la dëgg neexul. kon nag le 10 Sorano Assane Thiam mi ngi noonu ak njabootam. maa la ko wax waaw complètement.